1937 la waxoon la lettre bi waroon na génn la génnoon kon moom mii si Muxtaar ju Kawlax moo wax wax ji ñu bëgg a wax ni nga ko waxee dafa wax ne 1937 magal gi daal day jub si moom magal Daaru Xudoos gi day jub si des ñaari fan Cheikh Modou Moustapha woolu sëñ Massamba ba Louga la ko fekk dañ ko dabi ba àgg gis ko Louga ne ko sëñ Moustapha moo rawoon mu dëppaat ba mu ñëwee wax nañ ne jumaa ji fi mu ne ci buntu jumaa ji fi la fanaan agul këram ndax ak taalibeem donte bàyyi la ci sëñ Cheikh Modou Moustapha waaye ak taalibe la jàngale foofu bi Cheikh Moustapha xëyee génn yem ci moom seen ko daa laaj mag ñi ne leen kee kana ne ko kee de sëñ Massamba daa ñëw bi fekk nga fatu mu fanaan ci jumaa ji di la xaar ndax wax nañ ne yaa ko woolu wax ne sëñ Cheikh Modou Moustapha daal di génne aw këyit ci poosam jox ko sëñ Massamba ba ma sëñ Massamba mu xool ko téye ko moom sëñ Massamba nee Cheikh Moustapha ne ko xanaa kon xam nga woote bi mu ne ko waaw xam naa ko de sama xel rek moo ko faayoon ay xam naa ko Cheikh Moustapha ne ko xanaa kon ci at mi dama waxoon dégg nga wax ji xanaa kon ci at mi dama waxoon kon ku tëdd kaay wax nee na Cheikh Moustapha ne ko waaw ci weer bi mu ne ko xanaa kon ci weer bii la mu ne ko waaw mu ne ko mu xaram de xanaa mi si nu marom mu ne ko waaw Cheikh Moustapha ne ko këyit bi ba ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi yow la ko jox nga jàng ko jox ko mu jox ma ko ngay sama seede moom Cheikh Amadou Moustapha mu wax loolu sëñ Massamba daal ne dama ko joxoon man Cheikh Moustapha ni ma na nga ko téye ba waxtu wa jot day ne kon nag 1937 mooy waxtu woo mu waroon a génn sëñ Massamba daal sëñ Moustapha waxal sëñ Massamba daal ne sëñ Massamba demal jiitu ma ci jumaa ji kon maa ngi ñëw sëñ Massamba ñëw yéeg ci jumaa ji fi xubba bi nekk booba xubba bi àggagul dañuy taxaw di julli fare sëñ Massamba taxaw wéeru Cheikh Moustapha génne ci këram wut si jumaa ji taalibe yi jàpp seeni loxo ba Cheikh Moustapha agsi yéeg ci kaw jumaa ji mag ñi yéeg ànd ak moom ba agsi fi Lamp Fall nekk tey booba alwaram moo fi sax Cheikh Moustapha daal di taxaw ne ana sëñ Massamba ñu ne ko ma nga nee mu waaxu wuti ko sëñ Massamba seen ko waaxu dajeeg moom ñu nuyoo ñu indi ñaari toogukaay sëñ Massamba àndal bennam toog ci suuf Cheikh Moustapha taxaw tiim ab toogoom xam ne loolu war ma la sëñ Massamba jaay war na ko taalibe waaye sëñ Moustapha yi war na ko ne yaay sama kilifa ndax yaay rek sëñ Tuubaa moo tax sëñ Massamba dafa ànd ak toogam toog ci suuf Cheikh Amadou Moustapha moom taxaw ci ab toog taxaw ci suuf te du tiim ab toogam Cheikh Moustapha génne daal di ne Ibrahima Sare boobu mbooloo mi bari na mu ne Ibrahima Sare waaw Cheikh Moustapha daal di Ibrahima Sare ana ndari mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yëkkati sa kàddu di jottali yaa Ibrahima Sare bu Ibrahima Sare waxee sa kàddu na jóg wax ne keroog wet gu ne ña fa teew mat na mën na fukki nit ñuy jottali Cheikh Moustapha génne këy wa suñ ko bindoon dalal ko penku ak soow ak saalum ak gannaaw demaat ko téye ko ne Ibrahima Sare nuyul mbooloo mi daal di ne su ngeen gisee ma woote bii maa ngi leen di xamal ne sëñ Tuubaa moo bindoon bind mii ma leen doon wan ba ñëpp xam ko nga xam ne ku dem da nga xam ne seen naa bind ma da ko génne taalak bu ñëpp seen ko ne côté yëpp ne ba nga ko bindee de sëñ Massamba bi da ko jox muy sama seede sama diggante ak moom moo tax ma woolu ko mu ñëw ndaw li lu ko la ko fekk da ko war a fekk si daal ni Ibrahima Sare waxal taalibe yi ne leen maa ngi leen di nuyu di leen sant leen ñëpp di ndigalal sama sëriñ maag yéen muy sëñ Touba dafa waxoon ne bu jamono ji tollee fii na nga dajalal sama mbooloo ne leen bu bis bi jege seetee foo waaye nekk ci àdduna na nga ñëw soxla su jar bañ a fanaan ci Touba daal def benn soxla kon day mel ni kon sëñ Touba moo joxoon ndigal ne bu bis bi ak seetee na mbooloo mi am nañ ko fekk Touba kon ndigal la sëñ Touba la bàyyee ko ci sëñ Touba jaar ci Amadou Moustapha wax na it amul solo si nit ki am ci àdduna ba jaar ko mu bañ fanaan ci Touba moom loolu si Amadou Moustapha waxoon ne sëñ Touba moo ko wax am na Ibrahima Sare neen bindee fi sëñ bi moo ne woon ba mu àdduna tukki saa bis bi del seetee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badrin ak malaykal muqarrabina ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan ci Touba fii la ñuy fanaan si am na kuñ fi fanaan na nag bokkal fanaan ñu jógal sa bàkkaar yëpp ba nga seet wicc kon nee na képp kuy fanaan yaa ngi rusoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi rusoo ahlu badri gi suñu Touba bëggoon a bokk te bokk ca yaa ngi rusoo malaykal muqarrabina ba bët set
te nee nañ ñi bokk ñoom fanaan si bakkaar dina set wicc da nga mel ni ba nga juddoo ci sa waajur jigéen. daal la Ibrahima Sare waxal mbindéef yi ne leen nañ ñëpp ñëw te kuy ñëw na nga dugg saxaar te tontu ko mooy na nga paas booba day bañ ko dugg saxaar ba nëpp burule dandaa am ñu dugg saxaar ba nëpp burule bëggutoon loolu. dégg naa ñu ne am na ku mag mos a ñëw jox ko dara ne ko Mbàkke de lim fa ma jaar fépp ba indil la ko daa ci ay pexe laa jaar mu delloo ko ne ko da nga jaar fa nga war a jaar ba dikkaat nga jaar fa nga war a jaar boobu da xam naa da ko ne ko damaa tegg du waañ ak nangam ba agsi di ko war ngóor a mu xaar ko da nga jaar fa nga war a jaar moom bëggut kenn jalgati yoon moom sax Moustapha moo ko ne kon na ngeen dugg saxaat te tontu ko mais ku ñëw ci magal bul burle kon nag murit bu ñëw war ngaa fexe ba la ngay ñëwee mu lew ba moom Ibrahima Sare nee leen bu bis bi yëg seetee koo xam ne ku jëm si ci man la te gis ku bëgg a ñëw te amul lu mu ñëwee la nga mën noon yit cib siyaar jox ko mu paase roo yi lañ soxla ci guddi gi waaye du alal yi nee na kon boo gisee kuy ñëw te nga yëg ne bëgg naa ñëw te yow am nga paas ba desal nee na jox ko mu ñëw paasal ko nee na ñun soxla alal yi loolu lañ soxla ñeneen képp kuy ñëw te yëg ne li nga ma bëgg a siyaar rek moom nga yor sa poos nee na paase ko ñëw te bañ maa siyaar boo ñëwee bis bi sa roo lañ soxla maam Cheikh Moussa daal képp xam da ngaa yor ñaari mbubb na la jaral nga jaay mel ni ma paase ko tasal mel ni ma ñëw guddi gi ëpp naa bañ a fekke daal képp koo xam ne bii paas dong nga yor moo ko li mu jox ba def sans poos ñoo yem nee na képp ku yor paas dong bu ñu table boo ñëwee li nga jox ma li nga paase ak li ma def sans poos ñoo yem noonu la Cheikh Moussa soññee bis bi taxaw ja temm daal di waxee ne ni ñu koy defee mu wax ko ni ñu koy defee loolu it mën naa xam ndax nit ki màggal ci ba ñëw it coonaam agsi di ca perte ëpp naa def kon ki màggal ci ba ñëw na diglu ko Cheikh Moustapha jàngalee woon daa digal daa wax Cheikh Moustapha dafa wax si Masamba ne ko digal ñu mokkal alxuraan xaafisul xuraan yi ñu jàng fukki kaamil ak ñaar ci mihrab bi dellu jàng fukki kaamil ak ñaar ci biir tabax bi dellu tànn ñeenti mokkal alxuraan ñu jàng ñeenti kaamil ci rawdu bi muy barab bu sëñ bi kenn ku nekk jàng benn kaamil maam ñeent ñoom kenn day jàng benn kaamil ci rawdu bi mu ñaar kaamil ak juróom-ñett di arafi Touba di sa kërëb Sëriñ Touba boo xam ne bii loolu wax ko li nga xam la daal su ngeen noppee nag ngeen jàng xasaayid yi te tudd yàlla te jéggalante sàkk sarax da ngeen wut ku kenn ku jàng mu waaye bi kenn ki jàng gis bu kenn ki mu xaddimaat kenn ki miimiya guddi gi la ñuy màggal tey boo xoolee histoire bari na ci bis yu ñuy màggal guddi gi la ñuy màggal gi ci la bokk islam maram guddi gi la ñuy màggal mën ngaa màggal bëccëg gi nag waaye guddi gi la ñuy màggal laylatul xadr yi boo ko seetloo guddi gi la ñu soxla boo seetloo laylatul israa wal mi'raaj guddi gi la ñuy màggal nisbu saxbaan boo ko seetloo guddi gi la ñuy màggal mawlud nabi boo ko seetloo guddi gi la ñuy màggal bis bii guddi gi la ñuy màggal kon guddi gi lu am solo la nit ki bàyyi ko bàyyi xel baax a baax waaye nag seytaane moom am yàqkat la te daa waxoon suñu borom ne ko man damay yàq de ba keneen nga war buftu bi te la waxoon suñu borom it faaw wala cee nekk tàmbali woon ne yàq xel nit ñi di dugal ay labaj ci nit ñi di wax ne bis bii daal jër sa woote am na ñu doon wax Cheikh Moustapha ne ko bis bi bisum naqar la muy leen du gis Sëñ Tuubaa de moom de bis bi bisub jàmm la ci moom bisub ngëñ la ci moom ndax moo ko ñaan boromam kon koo ñooñu tontu na leen bis bi bisub naqar la jër sa màggal Cheikh Moustapha ne leen du ci moom de borom moom du naqar ci moom mbégte la ci moom bari ñoo xam ne jox ñun bis benn itte màggal gii bari nañ joxtul benn itte loolu moom lu ñu xam loo xam ne bii balaa ñëw du tee ñu dox seen soxla ba noppi dañuy yàqal ña koy ñëw ña fa ñëw bisa Moustapha demee pexe yooyu dañut waaye Serigne Cheikh di ko mat sëkk di jàmbaar di ko fàggu ak mat taxawaay bu rafet loolu bari na ci kilifa yi ñoo xam dañ ne ko woon Cheikh Moustapha waxoon na ne bu desi du ko màggalaat am na ci kilifa yi ñëw Cheikh Badou Serigne Cheikh ne ko Cheikh Moustapha de waxoon na ne bis bi desi du ko màggalaat mu ne maa mag ci ak njabootam te dégguma ko li mu fi bàyyi laay wéyal loolu nag tontu mat sëkk la dem nañ ba àgg ci kalaame ko ak gouverneur général ngir mu bàyyi màggal gi ndax boobu dañuy màggal Touba gii mu daje ay élection mag ñi ne ko mag ñi dem ci gouverneur wax ko ngir bëgg Cheikh Moustapha seen Cheikh bàyyi màggal gi mu ne leen màggal gi du lu ñuy fomm màggal si ñiy woote dem woote bi waaye màggal gi des koy def loolu it la xam la joo xam ne bii ak matam la wax nañ koy nekk boo màggalee Touba dana taw ay xal boo màggalee tey nga daj Touba dana sopp dana taw ay xal mooy leen su boobaa du man rek maa fi am néegum ñax su boobaa bu lakk dee am du man rek maa fi am néegum ñax wala tontu yu am la yoo xam ne bii mat a bàyyi xel la loolu waral ñu bari naan màggal Daaru Xudoos ñaan màggalu Sëñ Seex
jàmbaaram ak fitam ak jomam moo ko may. waaye nag fa ina alal xalfi an yasula ala azar salaf maanaam dafa war ci ki wuutu mu sàmm noonu li mu wuutu loolu moo dal seen siyaar. tey it nag am di discours boo xam ne bi da ko def arab moo defe naa bind na ci màggal gi 58 discours yoo xam ne bi da ko bind arab bi ma yor ci la bokk bii juróomeel bi la bii juróom-benneel bi. waaye li ma ci gën a ñor rek ci benn baat benn tënk ci biir dafa am bis mu wax ci biir discours bi ne fala yashukku man lam yahum hasada basaruhu wa basiratuhu anna hadha al yawmi ahaqu bi ta'zimi min ghayri. dafa xam ne képp ko xam ne bi iñaan muur sa gis xol ak sa bëti jar yi képp ko xam ne iñaan muur sa bët xam nga ne bis bi moo gën a yaayoo màggal ci bis bu dul moom la suñu Seex wax muy discours boo xam ne bii mooy discours bi mbind ci màggal gi wax ci lu yaatu kon loolu yi mu bind ay discours mu mat 58 discours lu ko ñor loo xam ne bii lu mat a bàyyi xel la. kon màggal gi bis la boo xam ne bii bu yeeyoo fonk la bu yeeyoo taxaw la bu yeeyoo jàpp la ak des nag mooy murid bi mu soññ boppam ci guddi gi soññ boppam ci jaamu yàlla te bañ nga def ci ak mbóorint ndax ab jaam it dana dem fu ñu defaroo yàqoo fa barab buñ ne dañ fay defaroo dis na fa yàqoo. kon loolu ñu ngi ko soññ baax a baax nit ki teewlu baax sellal li ëpp nag ci nit ñi danañ def waaye sellal ga mooy des ñu bàyyi danañ def danañ góorgóorlu jàngi xasaay yi danañ def benn danañ gënu waaye teewlu ga ak sellal ga mooy des. te nag yàlla dafa teye bëgg lu teye lépp looy def te teeyut yàlla soxlawu ko lépp looy def te njësal dugg ci yàlla soxlawu ko kon jàmm bi li muy def na teey bu dee ko jàng xasaay yi na ko teewlu ànd ak laab ak dal te jublu penku su ko mënee te muy yëg ne li muy jàng mook malaaka yi ñoo ko bokk di ko jàng ak ahlu badrin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ Moussa Moussa moo ko waxoon ne sëñ Tuubaa moo ko waxoon. kon guddi gi képp ku ci nekk na nga amuk dal amuk teelu te yëg ni baax a baax ne sëñ Tuubaa bis ba mu fi bàyyeekoon ngay màggal nga soññ sa bopp baax a baax yeesal sa pas-pas waaye dem ci bis topp commentaire ya topp yii xew réseaux sociaux yi nga xam ne bii ay TikTok ay WhatsApp ay nangam yooyu ngay màggal see man ngaa bokk ci ñëw waaye da bokk ci ñi du di aw yiw te bari na ku ñëw ko xam ne bii magal gépp mooy photo woog film woog yooyu xëy na araamut dagan na mais ne bu mu la yàqal li nga war a def muy sa pas-pas mooy li nga war a teelu li nga war a jàng li nga war a julli li nga war a werd bu la ko dara yàqal loolu nag la koy jur mooy pas-pas Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fekkoon na fu ñuy julli fekk fu ñuy war a fekk fi ay jàmbaar waaye ne na yoon bi mu xàll muy pas-pas ak sellal da ca mën ñu bari wala ñëpp sax lay wax loolu la ko yàlla fayee muy li ñuy wax tayyu da ko taxañal yoon wi ndax fam jaar ci sellal kenn jaaru fa kon am mu tamit nag waru jaar ci yoon wu yeex boo seetloo mag ñi ñu jaaxal seen dund boo tuddee nee ne mag ñuy jaaxle mag ñi dañuy jël seen dund taxañ dund Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa teg tànkam bu teggee ñu def te seen tànk ñun nag bu Sëñ Tuubaa tegee tànkam bu teggee ñu ne seetaan ne mënu leen fa àgg mënoo dem mënoo jot sëñ bi doo ko séen soo baa nag ngay reculer yow ci ginnaaw rek ngay jëm wayes bi lay taala kon nañuy góorgóorlu ci sellal yéen feselal pas-pas yi tey ñu sàmm jaxasoo bi loolu am solo la Sëñ Tuubaa da ko bañal lool jaxasoo góor ak jigéen ñu jëfale lu mat a faral la wax nañ ne mus nangoo gis bis bu ñuy def di ko askanale jigéen ña ne fa di teg bët góor ñi wala góor ñi ne fa teg bët jigéen mais musu ko nangu ab liggéey bu ma a doon nag wala woote bu ma sa woote lu ma a doon lu ma sa bu baraam woote day wax ne nag góor ñi ñëw ba góor ñi ñëwee ba mu wax leen wax ba su tal mu yeewee leen ñu dem jigéen ñi ñëw ca kees ga mu wax leen ñu wax jigéen ñi dem xam duñ bokk jotaay duñ bokk heure waaye suñ ko bokkee duñ gisante loolu it ñu ngi koy soññ baax a baax di ci farlu fi may mujj nag mooy lu kilifa baa waxoon rek ci ñu xam ne lépp lu waay di def ci sëriñ bi te sellul sëñ bi niwut ca loola waaye dafa am bis ci kilifa yi ata sax mu ci seex si ku doon def guddi àjjuma ci wetu njaareem wax nañ ne guddee fa di jàng xasaay it ak sikkar ak yu demee noonu magal guddi àjjuma wax ne sëñ bi di ko dégg booba sa tee mu ñëw di siyaare sëñ bi loolu ma doon dégg foofu lu mu doon ne ko ñun dañoo fa doon màggal guddi àjjuma gi sëñ bi ne ko nu ko doon defee ñu ko doon jàng xasaay it ak di sikkar waaye man ci am néeg laa nekkoon
jigéen ñi di dugg di ma siyaare ak góor ñi di jàll Sëñ Tuubaa daan ne ko tuub bu ngeen demee na ngeen dajji néeg ba te lakk ko gas ko ba mu kon ngeen suul ko te wàcc fay kaamil te ngeen jéggalu yàlla ngir bañoon rek góor jigéen mu jaxasoo yooyu nag kon mat lay sàmm bu baax a baax góorgóorlu ci baax a baax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan suñu borom la cay ñoom dem mu jéggal ñu ko la cay ak jub ak tawfeex bala ko def ci misaanu wasanaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbooloom taalibe ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant ci turu Safinatul Amaan bu Kéré Mbay ñu ngi leen nuyu yéen waa wilaya di leen sant leen rafetlu seen ab taxawaay ci bis bi bisu sëñ Bamba bi nga xamante ne moom lañ taxawal tey di ko màggal fii ci kër ëttub sëñ Moustapha Mbay Kéré waa daayira bi ñu ngi ko waajale ci jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde cooco lañ ko waajale taxawee bis bi ba mu jeex ndax bis bi sëriñ Touba ñu béwoon ci dëkkam bi ci Touba moom la ñuy màggal fi ànd kook sunu mbokki wilaya yi ak sunu waa daayira Safinatul Amaan bépp waaw wilaya moom sunu relation yàgg na loolu wax dëgg fa yàllam yàgg na trop ndax depuis ba ñu dalee ànd ba léegi ñu bokk Daaru Xuddus gi suñu ànd rafet rek la def ndax lépp loo xamante ne ñun moom lañu taxaw waa wilaya nañ ci taxaw ba mu jeex ñun ñi lépp loo xamante ne waa wilaya am nañ ko ñu dinañ ci taxaw ba mu jeex ndax ànd bi rafet na ndax dafa yàgg ndax depuis ca sëñ Moustapha Mohamed ba nëgëni si ànd bi di rafet kon loolu rek la ñuy taxawee ba nëgëni si di fasante yéen kóllëre goo xamante ne dina am tàmbali waaye dina am tàmbali ak ab jeexintal bu rafet kàddu gu mujj gi nga xamante ne moom la ñuy def itam ñu ngi ànd ak suñu mbokki jigéen yi ñu ñëw taxawewaat bis bi nga xamante ne moom la ñuy taxawee togg ci bernde ak kenn ku ci nekk yaa ngi sukkur def salaatu ala nabi di nekk di fo ak dee di jàmmoo ci nga xamante ne moom la ñu taxawee bis bi ndax kenn ku ci nekk ba bis bi taxawee ba léegi bàyyi nga sa yitte yëpp nekk ci ba mbooleem ba bis bi taxawee weer wi taroo ba nag lépp loo xamante ne moo waral bis bi rek cooco la ñuy taxaw di ci nekk di ci ànd ak suñu mbokk ñun organisation yi ak waa culture bi ak waa social bi ñëpp bàyyiwuñu kenn daal kenn ku ci nekk daal bànqaas bi nga xamante ne moom nga ci taxawee taxaw nga ko jàpp ak sa fukki loxo te xam ne bis bi kenn amul lu ko mag ndax bis bi bu fekkante ne tey ji dañ ñoon bis bi sëñ Tuubaa ñi bisiwaat ci dëkk bi moom la ñuy dekkalaat jàpp naa ne kenn ku ci nekk doo tala fa doo fa tolaree ñu sant Cheikh Moustapha mi nga xamante ne moo ñu jëlee Serigne Touba njaareem andi ko fii te xat damut dara wokkut te mu taxawee bisu baay mi mat taaw sëkk taxawu ko ba tey ñu taxaw ci ba ëttub sëñ Moustapha Mbay Kéré bi nga xamante ne mooy taaw sëñ Maxtaar Mbay Kéré moom itam macha allah ñu koy ñaanal suñu borom mu nekk ci àjjana ya gën a kawe Serigne Ndiaga Mbay sunu sang ba ma nga xamante ne moom it yàlla na xippe ji àjjana ndeeg doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf moom itam mu boole taalibe ak ndaw yi boole leen takkaloo benn say ba nga xamante ni nii say yi nga xamante ne moom lañ ñu takk mënuñu koo wor benn yoon kon loolu la ñuy ñaan di ñaanal suñu magi taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal ñu suñu jëw di ñu nekk suñu kanam ndax doy nañ référence ci ñoom rek ndax ñoom suñu leen gëstoo rek dootuñu war a arrière benn yoon ndax yëfi sëñ Tuubaa dañ cee war a def ba jeex ñoo ngi leen di sant leen gërëm di jégalu ci kàddu yi nag te xam ne lu ci dëng matadik doomu aadama lu ci jub ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullah